asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del si ak yéen seen bi ñuy wax sawtul uqab TV la voix de Jaxaay ñi ngi woon ci téere bii ñuy wax al mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran bi nga xam ni ñu ngi ko jàngale fii ci keppaaru sayyidul anam leçon tey bi nag mooy biniyatul hayatil mu'aqqada mooy lan ñoom Darwin ak i gaayam li ñu wax ni yàlla bindul ñu xamal leen dund ni mu compliqué biniyatul hayatil mu'aqqada la constitution de la vie très compliqué la structure de l'existence très compliqué leçon bi loolu lay jàngale tey te la war ni dund pour defar ko yombul waxantuma nag mu jékki-jékki am par hasard inna sabab al asasiye gis nga la cause fondamentale allati bi nga xam ne jaala moo def nasarati tatawur la théorie de l'évolution par la sélection naturelle tantahi mu mujj teer ila hada al mahziq ci jafe-jafe bi problème bi alkabir bu mag bi xamatuñ fuñ jëm ñoom fi ma yataallaqu ci lu aju bi aslil xayaati ci l'origine de la vie ci saadu dund huwa fi binyatil muaqqadati mooy lan la structure de l'existence ni mu nekk lu compliqué al muaqqada bi saklin ajib af ci façon bu yéeme sax hatta fi absatil kainat al hayati même les êtres vivants yi gën a simple gën a ndaw fal xaliyatu gis nga cellule bi fil kainil hayyi bu nekk ci benn être vivant ku luy dund aqd moo gën a compliqué min kullil muntajati technologie oui tous les produits technologiques allati bi nga xam ne ibtakaraha inventé na ko al insaan doomu aadama wal yama jamono bi hatta fi aksar al muhtabarati même les tests plus développés tatawuran fil ilmi ci wàllu science la yumkinu intaaju xaliyatin wahidatin xam nañ ni mënul nekk pour fabriquer benn cellule xaliyatin wahid benn cellule abara jam'i mawad jaar ci dajale ay matière gayri udwiyatin yoo xam ni nekkul membre nekkul organe luy dund ñu boole matière ma baadi al baadi boole ay matière rek benn cellule am mënul nekk gis nga ana suratul matluba gis nga condition yi nga xam ni moom lañ demandé li takwini xaliyatin pour lan former benn cellule de suratul muaqqadatun ay conditions yu compliqué la li darajatin laa yumkinu àgg na ci niveau boo xam ni mënul nekk ci ànd ak dégg nga ne sart yooyu tafsiru wujudil xaliyati ñu mën a expliquer jékki-jékki amuk benn cellule bi mahdi sit am par hasard automatiquement par jékki-jékki rek mu daal di am loolu mënul nekk gis nga inna imkaniyata takawunil protéinat pour lan ay protéin jékki-jékki lan formé wu pour loolu mën a nekk wa baaxi mu kawinatil xaliyati ak mboole mi nga xam ne ñooy formé ak benn cellule bi mahdi sit par hasard hiya ihtimalun yuqaribu sifra bu fekkee mën a nekk benn possibilité la boo xam ni li muy tollool mooy zéro gis nga falaw axas naa bu ñu jëloon jus atan waahidan benn particule min protéine mutakawwinin ci protéine boo xam ne mi ngi formé woo min xamsimi ati hamdin amini ci juróomi téeméeri acide organique la kaana day nekk nisbatu ihtimali tasakuliha pour est-ce que war na mën a nekk mu formé wu bi mahdi sit par hasard xam nga lu muy doon raxma waahid nga jël benn maqsuman ala adadin ha'il nga jël benn séddale ko ñu bëri yéen jinn yéen a bokk benn bii te benn boobu sax nekk lu ñu mën a xar ñaar di noonu da lay mel huwa al adadu asharat madruban fi nafsiha dafa mel ni da nga jël fukk multiplier ko 50 fois nga multiplier ko 950 mu jox la 9500 personnes ngeen leen yéen a bokk fukki bi fukki dërëm par exemple 950 personnes ngeen yéen a ko bokk kon lu muy am du am dara parce que la muy am amul tur noonu de la mel
fi ilmi riyadiyat boo demee ci xam-xamu automatique xam-xamu mathématique ci xam-xamu mathématique yu'addu al adadu wahidun maqsuman ala asratin as 50 yusawi sifra donc ñoom liñ calcul mooy boo jëlee fukk mi nga jël 950 personnes bëgg leen ko séddale zéro kenn du am dara loolu sax ñu ne mustahilun min an-nahiyat al-amali pour wàllu application loolu mënul nekk ina juz'iyatul hamd nawawi gis nga benn partie bu acide nucléaire kese nga xam ne moom la ñuy wax al-DNI am mawjudatu moo nga xam ne moo nekk fii nawaatil xaliyati ci noyau cellule bi wallati te mooy bi nga xam ne taxtazinu moom moo denc al ma'lumatil wirasiyata moo denc les informations génétiques hiya banque ma'lumatin mudhis benn banque d'information très surprenant bu compliqué la bu doy waar waxat xamana à peu près na ñu dem estimer wala ñu préciser ñoom borom xam-xam yi al ulama wal baahisun ak gëstu ko di ànd ñu ne law xum naa bu ñu taxawante ñun jóg bu ñu jógoonte bi kitaabati hazihi al ma'lumat pour bëgg bind information yee al muxtasanati yi nga xam ne moom lañu denc ci banque ma'lumat yooyu ala maktabatin azimatin la xasalnaa kon danañu am ala maktabatin azimatin benn bibliothèque boo xam ne te allafu mi ngi composé woo min tis'imi'ati mujalladatin mawsu'in ci 900 tomes encyclopédique nga xam ni laa yaxilu xajmul waahid minha volume benn bu nekk day nekk ala an 500 safa dina ma juróomi téeméeri page loolu foo ko nit jëmee mënul nekk wa huna tazharu lay feeñe mu'jizatul ukhra am na beneen gàllankoor beneen mystère bu ci ne boo xam ne waajihat Darwin yete mi ngi jaamarloog waa Darwin wayi anal hamda nawawi gis nga benn l'acide atomique ñu ko al DNI laa yumkinu du jàppandi an yatakaasar mu multiplier wu illa bi musaadati enzymatin muhaddada loolu dafa jaar ci ay levure spécifique wala yumkinu du jàppandi tarkibu hazil enzymat pour ñu composer levure spécifique yi illa min xilalil ma'lumat al mawjuda loolu dañoo jaar ci information yi nga xam ñoo nekk ci al DNI nafsi moom ci boppam ba pare woo bi ma ànnal isnayn gis nga ñaar yaatu mi daani ñoom dañuy jàppalante ala ba'dihim al ba'd ñoom ñaar ñu jàppalante mu der nekk ñaar fa yajibu kon dana war an yatakawana ñoom ñaar ñoo ñuy jàppalante pour nekk ñaar fii nafsil waxtu ñu nekkandoo en même temps wa hadha ma yasilu bi scénario lii nag mooy yóbbu caaxaan yi allazi yaqulu day wax ni anal xayaatu dund xadit basaxat mi ngi soqi ko bi saklin tilqaa'iyin dégg nga par automatiquement par hasard jékki-jékki am moo tax ma seen théorie boobu seen caaxaan yooyu dem ila taarixil masdud buntu ba tëju xamatuñ fuñ jëm wa xad yaqtaraf reconnaître na ab professeur Darwin yi benn professeur bu Darwin yi al mashhur bu siiw ñu koy wax Leslie Orgel min jaamiati San Diego foofu la nekk de fi California ci Amérique bi hazihi al haqiqati moom reconnaître na réalité bi de fi majallati scientifique américaine benn magazine bu ñuy wax scientifique américaine fi adati septembre ay lool bi génnoon ci septembre as-sadir ama 1994 bi génnoon 1994 haysu xaal moom moo wax ni min ghayril mumkin vraiment mënul nekk moo ko waxal boppam de moom Leslie Orgel bi di benn professeur bu mag nekk jàpp ci ngëm-ngëmu Darwin nee na mënul nekk an takkoona mu nekk al protéinat protéin yi wal ahmadu nawéetu ak acide atomique yi wa kilahumati ñoom ñaar ñëpp zo benn yetin ma aqda benn bu nekk dafa nekk li ñuy wax la structure très compliqué la am dafa compliqué de xat na sa añu sosoondoo ma an benn yoon mënul nekk bi saklin afiyin automatiquement fi nafsil waqti ci même waxtu wa fi nafsil makan ak ci même place mënul nekk
waaye di yëpp doo nee na nuuru na ni minal mustahil encore nekk na loo xam ne c'est impossible wujude ahadihima ñu gis benn bi doonal aaxar te beneen bi gis ñu ko mënul nekk wali zalika loolu moo tax fa innahu li wóor te wóor gis nga lil waxlatil ula avant tout daal yumkinu lil insaan doomu aadama ci bopp mën na xamal boppam an yastantija mu xamal boppam ne anal xayaatu dund laa yumkinu du jàppandi fil xaqiqati ci dëgg an takkoona mu nekk xadin ba saxat dafa génnee bi tariqatin kimiyaiyatin dafa génne chimiquement wala par chimie loolu mënul nekk mënul nekk wa ma min sakkin amul sàkk ne annahu li wóor te wóor iza kaane comme nekk na nag gars yi minal mustahil borom xam-xam yi ponkal yi yëpp d'accord nañ ni nee na c'est impossible an takkoona mu nekk alxayaatu dund xadin basaxat mi ngi soqi ko min asbaabi tabiiyatin ci dégg nga ay façon naturelle mooy fa innahu kon nag wax dëgg yàlla yajibu war na an naqbala ñu nangu ne ñoom ñoo bañ ñu nangu ñun ñëpp waaye ne bi xaqiqati kawniha ci ne dëgg na kon dafa nekk ni di loo xam ne xat xuliqat bi tariqatin xaariqatin li tabiati dafa nekk loo xam ni dañ ko bind par surnaturel dañ ko bind par lan exceptionnel waaw wa hazihi al xaqiqatu réalité bi tuddexitu moo dindi moo dajjiti carrément bi sak leen kaamil complètement nazariyat de tawur la théorie de l'évolution par la sélection naturelle ñu waa Darwin loolu ñuy wax dara amu ci seen théorie bi nga xam ni allati tahdifu li ko tax a jóg asaasan carrément mooy lan ila inkaaril xalqillaahi ñu ne yàlla bindul affaire dañoo jékki-jékki am lu ma téeméeri at ëpp na ko ñuy wax di jéem a leeral di jéem a lay amul benn lay ci seen lay yooyu boo xam ne xel nangu na ko ñoom ci seen bopp ñoo dem ba yàgg ñu weddi seen bopp weddi lañ wax waaw lu tee ñu ñëw gëm yàlla nag ñàkk fayde ku gëmul yàlla perte nga wala nga naan affaire dañoo jékki-jékki am man ngaa dox ba yàgg rek nga gis leen benn karaaf bu ci ñax ma bu jékki-jékki rek am juddoo ca ñax ma wala benn mbott bu jékki-jékki rek juddu wala ab jën déedéet wala nga jékki-jékki dem ci àll ba gis benn xar muy meem ñu ne xar ne kat ci xobi garab yi la jékki-jékki rek daal di am xam ne yooyu caaxaan scénario ay caaxaan yooyu lu tax ñu di ko gëm ba koo dëggal bëgg cee nuur ñëg rek ay waay te ñoo ñëw tuub te bàyyi seen caaxaan yi wassalaamu aleykum wa rahmatullah